have this slight problem that I want to talk about, because I just don't understand what is going on Facebook. Like, you're Gambians, you know, help. You're Gambians, if I'm going to you let send why, wouldn't you get in? You're different, you're going to get Facebook. You're the only Africans on Facebook. Man, what do I understand? Especially you're so gory, like, seriously. Not everybody do, but I'm going to go to the game. Let me make a Facebook, the different accent sister see. But you tell me, some sisters, I'm going to say, you're going to respect the people, you respect, like, you know. Parce que ñun xalé ci ñen lañu xol yeen magi pour so lu nekk di def nonsense on Facebook then ñun tamit dañu adab life bi nga nané ka di def. We are not the only Africans on Facebook. Way Gambians ci defante defate yeen toju len fen way lepp du deg lu xew di ngeen oppal way yeen tamit sen video nonsense yi ni. There are things that we need to talk about. There are more important things yo xamne suñ ko waxé di ñen ci jànga man mi ay sét na ci jànga keneen na ci jànga but di tesante di sagante di xulo di lu ken xamut, you know, li duñu yobu kanam ñun ñi dañu wara jappante always dama di wax ni Gambian bi dafa tuuti dañu wara jappante ñu appreciate tante but ku nekk fi.